waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf suñu Aliou laaj nga laaj bu am solo nga wax ne lan mooy murid saadiq ak lan mooy melokaanu murid saadiq loolu day sëriñ bi radiyallahu taala anhu moo ko leeralal boppam la waaje ne woon nag idaa qaalat xasaami fa saddiquha fa innal xawla maa qaalat xasaami maam wax ji daal yàq bi la koy toj dëgg mooy waxi sëriñ bi kon nam jàngaleel boppam ne mooy ak murid loolaa di murid keneen ko la koy interpréter wala mu la koy tojal wala mu la koy leeral bu ko waxee nu wuroog na sëñ bi wax boo bëggee mucc da ngay jàpp ci na sëñ bi wax sëñ bi nag leeral na ak murid mooy lan ndax baatu murid fi la ko fekk baatu murid mi ngi jóge ci iraada ji firi ak bëgg-bëgg ak namu-namu araada yuridu kon al murid mooy man araada shay'an wa yasan ila naylihi wala ila tahqiqihi ku bëgg dara ba nopp dox yenu lu ko may kooku mooy murid al muridu huwa man yuridu shay'an wa yasan ila tahqiqi ku bëgg dara ba noppi di dox yin wu ko may léegi nag bu dee murid ci tasawuf te mooy gisuñ ci waa woote mooy ki nga xam ne yuridu ridallahi tabaraka wa taala wa yasan ila tahqiqi ki nga xam ne ngërëmal yàlla moo ko tax a jóg moom la bëgg te moom lay jóg di ko wuti dara mun dox digganteem ak loola loolu lañ tuddee al murid moo tax suñ bokkoon ci masaari ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada mais ab murid du bëgg lu dul ngërëmal yàlla foo ko mën a fekk fu mu jublu fu mu won ginnaaw fu mu jëm fu mu taxaw fu mu toog fu mu tëdd fu mu jóg fu mu mën a doon ci àdduna rek ngërëmal yàlla képp lay dàkk te dara dox diggam ak ngërëmal yàlla kon al muridu mooy man yuridu ridallahi tabaraka wa taala wa yas'a ila naylihi ku bëgg ngërëmal yàlla ma dox pour am ko daal kooku lañ tudd al murid bu dee murid bi nga xam ne al muridul mubayyi' nag ki bëgg ngërëmal yàlla loolu seet kum jàpp ne mën na koo ma teg ko ci yoon wu yàlla gërëm mu dikki jaayanteeg moom kooku dañuy xool ndax saadiqun fii bay'atihi la wala déet wala saadiqun fi iradatihi la wala déet sidqu googu nag sëñ bi indi na ko ñeenti mandaga ci wayam yu gàtt yooyu mu ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar nee na melokaanu murid bu dëggal day ñeent la yoo xam dama leen koy wayal teg ko ngir bañ ngeen waru ba ci jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh nee na cheikh bi nga xam ne mel na ni nga war a mel nekk muttasi bi kulli sifati kamalin sifatul kamal yi nga xam ne mooy tax cheikh bi nekk cheikhun kaamil woddoo na ko kooku da nga ko war a bëgg gu dëggu ba mu gën a la sa lu bare bare bëgg gu dëggu asro fi mahabbati cheikh su mamti saadu amrihi nga war di wéy ci ay ndigalam it nag nga war di wéy ci ay ndigal waaye yëpp na fekk na l'islam orienté woon la ci de xamalu na la kan mooy cheikh bi ak cheikh bu ma leen borom bi ndigalam yi nga war a topp aywa ak it tarkul i'tirad maam bu ko opposé wu bul juyoo ak moom ci dara bu koy diingat bul déngi dara ci mbiram ndax da ngay rafet njort bu baax ci moom ci ne xam na fa mu jëm te xam na fa mu la jëm te mën na koy teg ba noppi nga ba tarku ixtiyaar mooy doom looy suwaa sa tànn da nga koy seeyal ci biir ak tànnam moom sëriñ bi lu mu la tànnal mu gënal la nga tànnal sa bopp mbaa la sa bakkan tànnal mbaa la leen tànnal ndax muridullahi bii dox ci yoon dëgg waxuma li xew tey de muridu tey na ma yàlla jégal de muridullahi ba dëgg comme ñe la sëñ bi wooto ak ña ko toppoon ciy mag koo day baax fu ne la seytaan ji potontal la gis naa ci mañ moo sax kulaaj sëñ bi naan ko ndax murid bi yàlla na balaa takk sama mu diisu ci sëriñ mu ne ko waaw da caa war laaj digal diisoo ci ak sëriñ noonu la mag ñi daan doxee ak moom nga xam da ngay bàyyi xel ne potontal bu mu doon ci adduna mbiri diine seytaane mën na cee ba yàq la sax iraada boobaa nga cay diisoo ak ka nga tegee ci loxoom te jàpp ne mënal na la dara ngir mu di la teete di la woon aw yoon mais lu mu doon da nga cee daal di diisoo moom lu mu doon da nga cee wax ak moom léegi nag loolu mooy melokaan yi nga xam ne bu dëggoo ci nit ki sa diggante ak sëriñ bi ñu jàpp ne muridun saadiq nga bëgg nga ko dëggi bëgg yaa ngi topp ay ndigalam doo ko opposé wu ci dara mooy looy tànn ci moom lu mu la tànnal moo lay gën a lal sa bakkan tànnal lii mooy melokaan murid saadiq léegi nag fi njuum tey nekk léegi dañ naan la melokaan murid saadiq mi ngi nii léegi di ko xool ci yow waaye fekkee dañu yow day àlliyu ñuy laaj bi taalibe bu Murtada Njaay nga bala ñu xool ba xam ndax boole nga ñeent sifaat yi bala ñu ko murid saadiq dañ xool ba xam Murtada ndax cheikhun kaamil la wala déet waaw loolu moo tax bàyyi xel la cheikhu kaamil mooy kan mooy te si bi leeroon na ko ndax ne woon na ca maxaaliq man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil nee na képp ko da ngaa bëgg a àgg ci ngërëmal yàlla am ko dëgg ba yëg ne téye nga ko sa loxo mooyal ci sunna si yonent bi alayhi salaam sunna si yonent nag mooy lan mooy nga seet ku topp ci yoonu yàlla nga topp ci ginnaawam loolu mooy sunna kat ndax noonu la yonent bi nekk woon nit faaw mu ànd ak ko mu ngi roy faaw mu ànd ak ko mu ngi ndax yonent kat alxuraan ne ittabi millata ibrahima hanifa ulaa'ika llaziina hadaa llaahu fa bi hudaahum muqtadi ittabi'ul mursaliin ittabi'u man laa tattabi'u muhtadun kon al ittiba
shay'un la budda minhu fi diin nit mënta ñàkk moom la muy topp. léegi nag sunna si sam pour nga topp ko ñëw nii déedéet faaw rek mu am foo ko royee ndax xanaa la jiitu sax ci roy zahir gi mooy faaw nga roy ulama yi jàpp ne hadis bii kat wér na wala wérut ndax du yow yaa ko mën a wéral sa bopp kon taqlid gi mënta ñàkk topp gi mënta ñàkk topp ci comme guide boo xam ne qaa'id lay doon ci yow bu lay won aw yoon di la tàggat di la xamal fi ngay teg sa tànk li nga li def kooku la mooy mutiix bi topp ko te yàlla bu wér boo xam ne du jeng ci zahir du jeng ci baadin ci yoonu yàlla foo ko fekk mu ci yoon wi mooy day dikk mooy ittabi' sabila man anaba ilayya wattabi' sabila man anaba ilayya léegi kon yow bala ñu xool ba xam toppe nga ni nga war a toppee ki ngay topp dañu xool ba xam ndax mel na nañ ko war a toppem déet loolu nag sëñ bi waxoon na comme ci noonu ne mooy bi an yulazima mooy nga taqoog mutihan la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil nga topp ko te yàlla boo xam ne topp ko te yàlla pire la moo la sut ci yàlla fopp ca nam koy toppee lam xam ci yàlla xamoo ko lam xam ci diina xamoo ko lam xam ci ni rëbbee ngërëmal yàlla xamoo ko la muy daj ci yàlla dajoo ko nga bàyyee ko sa bopp nag mu lay womat mooy itam bu lay womat ci lu lay womat leeral na ko yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada sëriñ mooy itam ñetti jumtukaay la yor yi mu lay defaree dalay womat ci xam-xam foofu ñaari anam la mooy moom ci boppam day xam li mu lay walan la ba defee xamal la ko yaqudu bil ilmi wala ibada day doon ci jaamukat yàlla bu lay soññ ci jaamu yàlla kama yurabbihi bi tarkil aada ba noppi nag mu lay yar ci tarkul aada mooy doo doon nitu aada nii nitu aada rek ñaar lu mu doon aada rek nga cay dàkk bu añ jotee faaw nga añ bu reer jotee faaw nga rek bu ndékki jotee faaw nga dékk bu tëri jotee nga tëri déedéet aada yooyu la sëriñ bi njëkk a fexe bu fudd ko sab xol ba mu génn ci yow doo lekk te xiifoo nga xay da ngay génn ci aada yi nit ñi nii reer jot na faaw rek ma reer añ jot na faaw ma añ ndékki jot na faaw ma ndékki tëri jot na faaw ma dem sol sam bu mu fanaan fas déedéet sëriñ bi loolu njëkk a génn ci yow da lay génn ci nga xam ne kon nit du wër te neenal waxtu daa war di nekk ci dara li ñoon si waxoon ne al murid yakunu ibna waqtihi nga du lekk te xiiful du yëg ne suur na it te bàyyiwul suur gi sax aw waxin la ñoom duñ suur waaye suur gi aw waxin aw waxin la naka noonu it du nelaw te nelaw gandu ko waaye tëdd di ko xaar mbiri aada yooyu ñu xam yëpp daf lay tàggat ci nga bàyyi yooyu c'est lu ëpp say waxtu nga jeexal ko ci fil azkar yaani ci tudd yàlla jeexal ko ci xalam yàlla jeexam ko ci jeex ngërëmal yàlla bil xidma ni ngay defee xidma mooy xidmatu diin di liggéeyal diin mooy dox service yoo xam ne njariñ lu matière du looy teg sa loxo du la ci fekk waaye njariñ lu diine ji jariñoo ñooñ diine di ko jariñ loolu mooy xidma yooyu lañ lay tàggat léegi nag kon sëriñ bi mel nii nga xam ne ku xam yàlla la ba noppi di topp yàlla dëgg topp du mooy yàlla mukk du jàdd fi zahir du jàdd fi batin nga topp ñoom te toppe ko ne kooku lañ ci al-muridu sadiq waaye kon fekkoon tey da nga am sëriñ bi ne Murtada Njaay nga ne ko sadiqun fi mahabbatihi bëgg ko dëgg bëgg moom tasunu li awamirihi di topp ay ndigalam dëgg laa ta'tadi anhu doo ko opposé doo ko dinga ci dara sa bëgg-bëgg yëpp nga yow seef biir bëgg-bëggam te Murtada yooyowul loola du tax yow nga nekk muridu sadiq kat pour nga nekk muridu sadiq kon faawu ñaar yëpp day daje dafa am sifaat yoo xam ne ci yow la am sifaat yoo xam ne ca ka ngay topp la li war melokaan li war a nekk ci moom bu nekkee ci moom dëgg ya war a nekk ci yow boobaa la tudd nag al muridu sadiq loolu ma taxam la loolu nag sëñ bee ko jàngalee boppam noonu neneen nu la ko waaye firee la nu dut noonu rek yëgal ne ko firi wa jum na loolu muridu sadiq wax ne it onamaay bu ñu taxari ba tabattul wa tabatta ilay tabtila dañaan tabattul ñaar dafa ak tabattul boo xam ne tabattul bidaaya ak tabattul nihaaya tabattul bidaaya dañaa mooy wasful murid mooy yatabattal ay yataqatta xammaa si wallahi tabaraka wa taala waaye yanfariju lillahi subhanahu wa taala mooy day dog boppam ci lépp lu jëmut ci yàlla bépp activité boo xam ne jaam da koy yëngu te du lu ñu dak ngërëmal yàlla daf cay génn set ci wecc ba noppi nag wéet ngir dëgmal yàlla kese du jaxasoo ak lenn lu dut loo xam ne ci yoonu yàlla lay jaxase moom loolu mooy tabatul bidaaya mooy wasul murid mooy melokaan murid bi tabatul nihaaya nag mooy wasul waasil bi mooy ki nga xam ne moom ci xolam lay dogoo ci lépp lu bokkut ak yàlla subhanahu wa taala waaye ci jëmmam moom mën nay jaxasoo nit ñi ci nit ñi doxee nit ñi waxee waaye xol bi toll na foo xam ne moom yàlla kese moo ci ne jëmm ji nag soreelaak yooyu moom yëpp ay mbir la waaye pour nga xam ne kii murid sadiq la daal faawu ñeenti melokaan yooyu am ci moom moo am sëriñ bu mat sëkk sëriñ boo xam ne liñ soxla sëriñ dëgg mooy nekk ci moom mooy sëriñ bi ñu ne ko ci saxaat mën a walaasimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida nga xam ne da ngay taxoo koo xam ne yëg nga ne jaamukati yàlla bu foor la boo xam ne yow boo doon sàggan ba sa xel daj ko sax nga am tiitaange lu dugg sab xol amaatu farlu boo taayaloon jaamu yàlla bëgg a nelaw ba sa xel daj ko sax nga yëg ne nelaw daan rafet génn say bët gëmmentu nga bëgg la nga jàpp ne magaca ca waxtu woo ci topp yàlla nga jéem caa nekk sëriñ bi ko mat sëkk noonu lay demee nga boo demoon ba taayal sax saa yu ko sa xel dajee rek nga mel ne yokkaat aw tàngoor ak sawara boo demee ba dëgmal lu baree bari ci càggante sax boo ko sa xel dajee rek nga dëppaat force doonte gisoo ko wala déggoo sax kàddoom wala gisoo jëmmam sëriñ bi mel noonu ci yow
kooku sifatu kamal yi mi ngi ci moom. yow nag yaa war nekk saadiqun fil iraada te mooy nga bëgg ko dëgg bëgg di moytu ay topp ay ndigalam te moytu ay tereem ba noppi doo ko di opposé dara ba noppi jël sa bëgg seeyal ko ci biir ak bëggam. kooku boo ko mën amee dana la wommat teg la ci yoon yàlla bu ëllëgee ndiggi sa mu ne ndiggi sa doo am seen diggante de waaye bari toppante goo xam ne ndiggi sa mu ne ndiggi sa rek fa la ñuy mujj te ñu suñ bi daan waxee wallahu taala alam bi sawaab assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu